waaw maa ngi woote daal ñu la dog nag ñu bàyyi la nga. waa Mbàkke maa ngi leen di woo ngeen génn waa Touba maa ngi leen di woo waa Alié waa Ndindi waa Usine Glace waa Guédé waa Mbusoobe waa Ngiro dégg nga waa Aynu Rahmati waa 28 waa Garbu Ndaw waa Ndaamaat waa Xaymaya waa Longoor waa marché Ocass waa marché Guédé marché yi sax nag marché Maam Jaara Kër Sëñ Ñaan Jóob Guy ga Mbàkke Bari Ndindi waxoon naa Ndindi Mbàkke Bari Daral ga Guy Mind Corniche Sëñ Muudu Corniche Sëñ Cheikh forage su Baylaat ñoom dañ sekk ak ouvrier yi nekk foofu ak garage su Belal ñëpp rek. waaye Touba laa miin bàyyi ma defal la ko carte d'identité garage su Belal waaw xam naa garage su Belal ak Ibrahima Gueye nay leer maa ngi koy wax na yëfam la ak ñaari Baye Fall nay leer maa ngi ñëw côté xayra bi maa ngi ñëw damay wër maa ngi boori kii nu mu tuddati maa ngi corniche su Belal garage su Beeru dégg nga Waadaan Asalem ba réew mbaar ya dégg nga Madiana 1 Madiana 2 kër ñoom sëñ Muudu Asta Mbàkke foofu côté boobu saamu sëñ Baara Xuróoja ak yooyu noonu mooy saamu gi ñoom loo saamu responsable APR bi dëkk jóge foofu daal di ñëw ci nu mu tuddati Madiana 1 Madiana 2 Usine Xorom garage su Dakar Daaru Minam Madiana gu mag gi nekk fii corniche su sëñ Cheikh daal dem Janatu dem marché Mam Binta Daaru Tansil naa ci toppal ab laaj waaye damay bëgg taal bay sant marché Mam Binta Daaru Tansil bi dafa mel ne doon ambila damaa yàgg Touba marché Mam Binta Daaru Tansil mul xuraa Baye Fall ga dégg nga ma wetu kër Abdoulaye Diouf si xaw ga ñaari pëno doo ko xatar bi ku wuti jàkkay seng jàkkay muuma doog a ñëw xayra doog a ñëw Daaru Marnaan mooy fi ñoom bàcc ka dëgg dëkk dégg nga Daaru Marnaan Cheikh Awa Balla boobu nekk fu Daaru Marnaan ci garage Dakar bi dem nële dem ñaari tëli bu bees dégg nga ma doo ko dem si xaw nga waaw tëli bu bees dafa am Touba tëli bu bees man Touba rek laa nekk nii di wër dem kër ñang boori kër ñoom suñ jiili kennal googu kër ñang dégg nga Daaru Rahmaan yoonu Daaru dégg nga Ndaamaat wax naa ko bu yàgg doo ko ñëw daal di tourné dugg nag 28 ñoom sëñ Daam Diouf waa 28 dégg nga doo ko ñëw ci pencum Njenne waa kër sëñ Isaa Jenn dégg nga doo ko ñëw ci pencum sëñ Cheikh Fall ba war ak Baye Fall gi dëkk foofu dégg nga doo ko jàll Ndam arrondissement doo ko xaatal bi ko wuti Mbàkke nag ñoom ndooyee nag tabla caabi ñoo ko ñëw dégg nga foofu nag diggante yi ma tudd defe naa ne wër naa Touba tey waaw ak garab bi sëñ Ibra waaw ak sañtub sëñ Abdou Samad ba ca kaw ak waa Jaalibatu sëñ Amsatu waaw Jaalibatu Daaru Karim waaw Xaymaya waaw côté boobu yëpp ak non raay ba mooy gaar bu mag waaw gaar bu mag foofu yëpp Touba daal bu Touba daj defe naa ko ci benn carte nii man maa leen éviter man seen rak seen doom seen taalibe seen xarit dama bëgg bu Ousmane Sonko ñëwee Touba mbooloo ma fay teew maanaam na nekk mbooloo moo xam ne il n'a jamais vu ni ko tubaab di waxee lu kenn mësta gis lu kenn mësta xalaat na am doo ñëw Mbàkke ca place ba ñu dundal bis ba wan Macky Sall ne ko ñun ay góor yàlla lañ dégg nga kenn du not nit ci suñ kanam pour nga jël Ousmane Sonko jaay ko doole tëj ko ci kaso wala nga jaay ko doole tere ko bokk ci ay élection boo ko bëggee def rayal Sénégalais yëpp doo koo def boo paree nga doo ko xam looy def waaye nit ñi duñ dund di naan café ak ataaya nekk ci kër yi ñu ne Ousmane Sonko jaay nañ ko doole bokkul ci élection wala jaay nañ ko doole ma ngi ci kaso Sénégalais yi la ñuy lànk ba tëdd ca naaj loolu nag woote nañ ko woote wuñ ko ci fitna woote wuñ xeex woote wuñ jihaat woote wuñ dara xam nga lu ñu woote sango ba set yor sa drapeau Sénégal ñëw ba ci place ba nga taxaw bañ fees del 17 heures Ousmane Sonko ñëw jàkkaarloo nit ñi def discours am dañ ne taxawaay dafa am lu muy wax te nag loolu nag jaamu yàlla la Omar Gueye ndax l'islam am na da ngay taxaw doom yàlla fay la àjjana xam nga kañ taxawaayu Arafa am na boo xam ne da ngay dox dong yàlla fay la
mooy kañ dox Safa ak Marwa kon mooy doxum ñaxtu am na boo xam ne nag da ngay tëmbal xeer yàlla fay la mooy raak garsa waaw mooy sànni jabra da ngay jëlu xeer ni dur jëlaat xeer ni fur rek yàlla fay la àjjana doxum ñaxtu mooy dox yow ma araf mooy dox Safa ak Marwa da ngay jógee nii dox benee rek yàlla fay la àjjana am na boo xam ne da ngay taxaw képp defoo leneen taxaw rek ba heure bi jeex yàlla fay la àjjana kon nag al islam am na doxum ñaxtu am na sànni xeer am na taxawaayu ñaxtu bii ñu woote nag moom arafaayam taxawaayu ñaxtu la waaye ku ko def te aar sa réew rek tax laa jóg yàlla dina la dugal àjjana li ci des ma di ko wax mooy ñi naan bu ngeen fi dee da ngeen di perte ak da ngeen di nangam ak da ngeen a waye dee xeexal réew mi Omar Gueye doomi sëñ Moudou doomi Cheikh Ibrahima Fall bi ñuy wax sëñ kii Fall sëñ Moudou Moustapha Fall taawub Cheikh Ibrahima du caaxaan da doon xeexal France ci ndigalul Cheikh Ibrahima Fall France la Allemagne bëggoon a not tubaab yi ñëw ñaan ndimbal fii ci Sénégal Cheikh Ibrahima jël rak doomam joxe ko ngir mu dem xeexal indépendance France ca la faatu doomi El Hadj Malick du caaxaan Sidi Ahmed ca la faatu doomi Baye Laye radiyallahu anhu du caaxaan ak mag ñu dul jeex caaroy 44 loolu ko ëndi ñu sunu ñaata maam ñoo taxaw di wut indépendance France ba seen bakkan des ci kon kay ñooñu wan nañ ñu ne waxuma la yow waaye sa nit koy séqal àdduna sax bu ñu ko bëggee noonu deewal place ba sëñ Tuba Cheikh Ibra wan nañu ko Alaaji Malick wan nañu ko kon ku bëgg a wàññi ko waat di ñu xuuxal ci ay da ngeen a ñàkk fayda ak da ngeen a bëgg a lii nee ko suñuy maam dañoo tëdd ca toolu France doon xeexal France indépendance dégg nga te ñi ngi ko def ci seen digal yi way jur kon nag ñun bu ñu koy defaat lu ñu naan lu jiw a jeexul jógu fa looloo fi wasalaam